asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen xibaaru météo ci guddik gaaw gile di wax ne nag tàngaay bi mi ngi dellu si rawatina diggu bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi dinañ ci ñëwaat ci leeral waaye nag tàmbale nañ yëg peex wala sax seddaay ci yenn goxu réew mi guddi gi jàpp bërset bi lii moo gën a fës ci xibaar yi ñu jàll ci faram fàcc ko asamaan si dana leer tàmbali leer bu baax sax buñ ko méngaleeg fan yi weesu ak niir yu bëri yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ànd ak i taw loolee nag dafa waliyaan jëm boori Mauritanie jëm ba sax Algérie waaye asamaan su leer la ñuy tàmbalee di gis depuis démb mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi ba tax na sax guddi tey gi lee jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer lay doon niir yi nag dana desandi tuuti ci diggante bëj gànnaar rawatina boori Ndar Louga ak boori Podor waaye fu dul foofu nag asamaan su leer la ñuy nemmeeku ci guddi gi ngelaw li dana jógee boori bëj gànnaar ak penku foofee nag andiwaale daanaka température yu wàcc ci yenn gox yi rawatina ca boori Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba Kaffrine fukki degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett la ñuy séntu ci gox yooyu le température yi dana xaw a yëg tuuti ci bëj Saalum jàpp daanaka ci diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ñaar la ñuy xaarandi ba ñett sax la ñuy xaarandi diggante Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit ca Mbour jëm ba boori bëj gànnaar diggante Ndar Podor Matam ak boori Linguère boori Ndakaaru foofee la température yi di gën a kawe ni nga ko seetloo fan yi yëpp ñaar fukki degré juróom la ñuy xaarandi ci capitalu Sénégal waaye teewul peex ak seddaay la ñuy gën a nemeeku ci guddi gi jàpp bët set bi bu nee ba ci diggu bëccëg gi muy gaawu tàngaay nag la ñuy nemmeeku ci réew mi température yi tàmbale na jóg ci gox yu bëri ci réew mi fanweeri degré ak juróom-ñett la ñuy xaarandi ca Kaffrine muy température bi gën a kawe fanweeri degré ak juróom-benn ba juróom-ñaar mooy la ñuy xaarandi ci yeneen gox réew mi rawatina ci diggu réew mi diggante Diourbel jàpp Fatick waaye tamit Kaolack ba ci boori Mbour ak Louga bu jëmee ca boori bëj gànnaar tamit fanweeri degré juróom-benn lañ fay séntu ca Podor Linguère Matam ak boori Bakel. fanweeri degré juróom ba juróom-benn ca boori bëj Saalum jàpp boori penku rawatina ca Kédougou bu ñu xoolee Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori Thiès ak Ndar foofee température yi dana xaw a yokk tuuti waaye mooy doon température yi gën a néew ci réew mi ëllëg ci gaaw gi fanweeri degré ñeent waaye ci tënk mbokk yi daanaka asamaan si day wéy di leer ci gox yu ci daanaka réew mi yëpp température yi dana tàmbalee jóg bu baax muy tàngaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci diggu bëccëg gi ci week-end bi le waaye guddi gi nag dana féex mbokk yi rawatina nag ci biir dëkk bi mooy boori bëj Saalum diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar lii moo gën a fës ci xibaar yi pour week-end bi ñu jëm mbokk yi tàmbalee ci guddik tey ñi ngi leen di jox di daje nag altine ci leen xibaar météo ci week-end bi mën ngeen ñu topp nag ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook ci X Instagram waaye tamit ci YouTube suñu chaîne WhatsApp ak www.sim.sn di leen nag ñaanal ñu am week-end ak jàmm ba altine incha allah mbokk yi